gannaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala sunu borom moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di sunu ndigalool borom inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ala muhammad ñuy sant ki ñuy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleel mu di ñu digal di ñu tere di ñu jëriñ tey ak ëllëg muy cheikhul qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin di sant it ki tax ñu xam ni ñoo liggéeyale Serigne Touba ba mën am ngërëmam muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin néeg lislaam bi nga xam moo gën a jote te gën mate ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sunu borom bi gën ñu ko fi yàggal te gën ko wéral ñu ànd ak moom ci liggéey Cheikhul Khadim bi mu am ci ngërëmam ñu am ci tawféqam di ci teg it sunu sëriñu bopp Cheikh Mamor Mbacke Mouhamadinil Mourtada di ko ñaanal it loolu nuyoo kojug Mbàkke gi yëpp nag ñoo ngi koy teg ci ki nga xamante ni ci baas bi mooy fii Serigne Touba di sëñ Abdul Wahab Mbàkke ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaar di nuyu it mbokk taalibe yëpp ak kuréelu kaana xaqan aleyna nasrul muminin xam naa waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon sax dana gën a gàtt ndax guddi gu mu guddee ñu am rek tuuti yu ñu wax ci xasida gi di jaalibatul maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi duñ ci jël benn baat boobu mooy waxtaan wi moo di baatu ar ruux mooy waxtaan bu ñu fas yéene def tuuti rek ci jaalibatul maraaxib luñ ci yéen woon yëpp mënuñu ko matal ndax guddee gi lu ñuy jëkk wax ci xasida gi mooy turam rek dafa jëkk yéeme soo àddadee tur bi daf lay jox 2626 ñaari junni juróom-benn téeméer ñaar fukk ak juróom-benn mu jàpp yam ak adat bayit bii di maxa balaa'i wa maxa amraadi wa bi rida tanqaadu li oxraadi nekk ci wa kaana xaqan aleyna nasrul muminin nga xam moo jàpp sirru laylatul qadri xayru min alfi shahri soo jëlee it fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu loolu lay taxaw fa lay taxawee xasida la gu nga xam ne ku koy jàng yàlla jéggal la say bàkkaar te soo ko defee fas booy war bàkkaar mooy mujj daw la jaalibatu maraaxib mooy xasida gu nga xam ne ku koy jàng yaa ngi bijjil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbégte yu yaatoo yaatu yu rëy lool nag xasida gi ku koy jàng ku ko mokkal ku ne am place ci góoru yàlla yu gën yi mag te yowmal qiyaam di nga bokk ci ñiy ràmm xasida jaalibatu maraaxib ku ko saxal di nga am lu ñoo fatxul mubiin mooy ni ngay peege xamu tey noonu ngay xamee démb noonu ngay xamee ëllëg insha allah xasida gi ku ko jàng doon boroomu kashfu ko nga xam suñ boroom dana ko leeral lu bari ci mbir yi dana ci dem ba àgg ci lu nga xamante ni sax dootu ko sañ ci waxtu te du ko nettali mukk xasida gi ku koy jàng te saxal ka mos ci xam-xam yu fàddu yi muy xam-xam yu nga xam nekkul ci biir ay feggu xasida gi ku ko saxal ba mu wuyu la lu góoru yàlla yi di mën di nga ko mën fu ñuy dem te tànk du fa yóbbu di nga fa àgg
lu ñuy xam daa ko xam lu ñuy def it daa ko mën def te daa mën def ak di dindi ci nguuru yàlla gi te loo ci def suñu borom bi ànd ceeg yow moom xasida Dialibatoul Marakhib ku koy jàng it dana am weenu baatin bu nga xamante ni soo mu far la te neex te du dey mukk te ci ngay nàmpe moom Dialibatoul Marakhib salli ala gawsin wa gaysin wa giyaas wa salli man yaamam maha bi labtiyaas dama ci mos a def benn waxtaan wax ni ku bëgg def istixaar dil def bayit bi 150 fois téeméer ak juróom fukk ku bëgg def nag istixbaar moom da nga koy def ci limu xabiir muy juróom-ñetti téeméer ak fukk ak ñaar 812 am benn mbokk taalibe mi ngi may dégg xam naa ñàkkul mi ngi dëkk yëmbal du mag lool sax de ñëw sama kër daani ma man de bu ma déggee nga def waxtaan ci bayit bi dama ko far sax def fas bu ma war saa yu ma jàngee Dialibatoul Marakhib ba ak si bayit bi dama koy def lim 812 mun ma toog naa ba ñu xamal ma ku tedd kii feeñu ma xamal ma tur yàlla wu ñëw nëbb bi bu ma ko waxee man ka wér na xaw ma ko de waaye dégg naa am ay mag ñu koy wax mu ni ma tur wi it wan nañ ko ci biir Taysiru Asir bu ma ko waxee bayit bi daanaka dafa xaalu kon nga gis xasida gi ni mu yéemee te ku koy jàng te bëgg taseeg rawxaan yu nekk ci xasida gi da nga koy tàmbalee wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi soo ko jàngee ba mu jeex ngay tàmbaliwaat jàng ko ku koy doxe noonu lépp luy rawxaan yu nekk ci xasida gi daa dajeek ñoom bala ñuy ñëw ci waxtaan ba tey ci présentation xasida gi la ñu nekk sëñ Waliyu Géey muqaddam la woon ci yoon Tijaan ku baaxoon la bare na ay téere yu ma tëralal moom dafa daan taxaw di wax ni man maa ngi ni nëbbatuuma wali yu fàng la mi ngi dëkkoon waagu ñaay dama fa daan di dem mbooloo ba ma fa daan fekk daanaka maa ci gënoon tuuti ndax mag ñu bari duñ fa daan di ñëw di fa jàng turu yàlla su ma ñëwee baraade be kaas bi lan may jox bis muy wax daal ni man daal jaaxle naa am na genn gonek Baay Faal noonu la ko waxee saa yu nekkee ci pays yàlla yi dañuñu romb ak riir mu rëy mu nga xamante ni ak gaaw gu muy gaaw ak riir bi nu muy tare tey dem fa nga xam ne ñun ñii sañ ñu fa yegg bu mu koy wax nu mu mel am ku ni kooku muy dëkk kër Serigne diw te ci koñ boobu la dëkk mu ni ku ko gis daal na ma ko wool mu ñëw yu si ma yàlla dogal bu fa tout tànk bi di ñëw maa nga foon ndax sama morom la woon rek wala mu mage woon mu tuuti mi ngi def rastaam def bagage yooyu gars yi di def rek ay jaaroog ay pënaak yooyu yëpp ci loxo yi mi ngi sol pantalon jean ak chemise bi nag benn côté bi rek la roof ci biir tubéy ji bàyyi yeneen di lang bu mu ñëwee jox ñëpp loxo benn loxo la nuyoo góor gi ni ko àggal suuf mu toog mu ne ko yow de danga maa jaaxal lool ndax yow mii laay gis guddi ma bëgg xam yow ban tur yàlla ngay wird ba àgg ci daraja ju kawe boobu mu ne ko man wirdu ma tur yàlla mu ne ko kon looy jëfandikoo mu ne ko Dialibatoul Marakhib lay jàng waaw kon xasida gu yéeme la luñ ci waajoon sax xam naa lu muy guddi ñu mën a dox tuuti kon nuñ ko waxee rek waxtaanu ci benn baat la muy ar-ruux mu dikk ñetti yoon ci xasida gi salli bi taslimin ala almuqaddasi almuktafi alkaafi wa ruuxi alqudusi salli wa sallim qaa'iman bilqisti ala imaami rusli ruuxi alqisti salli ala albaaligi ruuxi alxaqi maa salaamin qaa'idin lilxaqi damay teel nag dog ngànt ci waroom xam-xam yi may déglu yi ñi fi nekk ak ñu nekk ci YouTube bi di ma déglu ni du xam-xam bu fi nekk du wilaaya du daraja nañ jàpp ne ab waaju bëgg la rek di jéem a nabi ci xasida Cheikhul Xadim bi noonu rek la moo tax ñoo ngi ciy jéggalu njuumte yi nga xamante ni xam naa
daañ ko gis lool ak di ko dégg lool waaye nañu xam ne waa ji nab nabi la rek jéemuñu it firi baatu ruux jéemuñu ko firi waaye duñ ciy def tuuti jàngat rek waaw nga xam benn bayit xëy na moo fi xaj insha allah mooy salli bi taslimin ala al muqaddasi al kaafi al muktafi al kaafi wa ruuxi al qudus baatu ruux sunu juumul ñëw na fukki aaya ak juróom-ñeent yu fasante ko ci biir alquran dafa am ñaari aalam lu ñuy wax aalamul xalq ak aalamul amr aalamul xalq c'est l'univers physique matériel, c'est l'univers de la création loolu mooy aalamul xalq lu ñuy gis la lu ñuy laal la moom aalam bi lu koy màndargaal mooy zaman ak makaan makaan mooy bërëb l'espace zaman mooy le temps jamono aalamul xalq zaahir moo koy yëg moo koy gis moo koy laal te juróomi sens yi ñoo ci ëpp doole ndax lu ñuy gis bët a koy def lu ñuy dégg nopp a koy def lu ñuy noyyi xet bakkan a koy def lu ñuy caf ko làmmiñ moo koy def lu ñuy laal it loxo la mooy der aalamul xalq mooy lépp lu feeñ lu ñu bind suñ borom bind kër te wonewu ci lu dul kàttanam ak dooleem ak pexeem ak sañ-sañam inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi 6 ayaamin summa stawa ala al arsh yughshi leyla nahaara yatlubuhu xasiisan wa shams والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين من سورة الأعراف دي جروم فكيلو آي بي اك ñent سودي عالم الأمر موم لا ñuy wax l'univers immatériel fi mom zaman ak makan amuñu ci solo amuñu ci jeextal danaka juroomi sens yi dox ci alamul khalq yit doxu fi fii la ñuy wax l'univers du commandement l'univers du verbe fii la kun fayakun dëkk innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun juróom ñetti fukkeelu aay ak ñaar ci soortu yaasin lépp luy am nag ci aalam bi ndigal li mi ngi jóge ci aalamul amr moo tax ndigal am solo amaana daañ ci def ay waxtaan insha allah ndax ndigal ñun murit suñ ci noppee tënku rek yam ak ñëpp te am na ay woroomi xam-xam yu saay-saay yu nga xamante ni iblis da leen dugg te seen yéene du dara lu dul fexe ba murit di teqali koog ndigal nañu lànk nag te déglu benn jëmm kott ci kaw suuf mu Cheikh Mouhamadinil Muntaqa lu mu wax moom la lu mu def noonu la loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax su dee baatu rox nag jàngat buñ ciy jàngat ci biir alquran day doon juróom-ñaari dégg-dégg moom baatu ruux soo ñëwee ci sooratu Saad di fanweereelu saaru alquran ak juróom-ñett ci aaya juróom-ñaar fukk ak ñaar fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidin fii ruux ñu ko jàngate lu muy tekki mooy âme esprit souffle vital souffle de vie dans nos corps muy luy dundal nit su si tàbbee su si génnee nit ko dootul dund ñaareelu jàngat bi mi ngi ci soortu Maryam di fukkeelu saaru alquran ak juróom-ñeent ci ay fukk ak juróom-ñaar fattaxadat min dunihim xijaaban fa arsalna ilayha ruuxina fa tamathala laha basharan sawiyan fii ruux jibril la ci jàngat ñetteel bi suurtu naba juróom-ñaar fukkeelu saaru alquran ak juróom-ñett ci su aaya fanweer ak juróom-ñett
yawma yaqumu ruuxu walmalaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man adina arrahmanu wa qaala sawaaban. fii nag boroom xam-xam yi duñ ci am wuute, am na ñu ni Jibril la alayhi salaam, waaye ku mel na Ibn Mas'ud ak Ibn Abbas ñoom duñu ni malakun azimun min al malaa'ika, malaaka bu rëy la bu yéeme la, lu ñuy wax un ange particulièrement immense, gigantesque. moom malaaka boobu am na ñuy wax ni sax raw faal la tudd, ak xaw jegeeg Cheikh Ibra Fall. malaaka bi suñ borom dafa mosoo Jibril alayhi salaam daal ni ko naawal ba lee ngay séen, soo fa yeggee nga naaw jëm kaw ba laal li ci kaw, soo wàccee nga naaw jëm suuf ba laal lu ci suuf. Jibril juróom benn téeméer laaf la yor, nee nañ bis boobu suñ borom bi defal na ko mu doon juróom benn téeméeri junney laaf, yii wurus la yi xaalis la. bu mu naawee ba foofu dafa naaw jëm kaw, naaw na juróom fukki junney at 50 000 ans te laalu lu ci kaw. te ci sunu atu borom yooyu nga xam ne benn bis ba mooy sunu 50 000 ans, soo jëlee 50 000 multiplier ko par 30 mu jox la benn weer, nga multiplier ko par 12 mu jox la benn at, nga multiplier ko par 50 000 mu war a jox la nag ci sunuy at naaw yu bu Jibril naaw jëm kaw te mënu fexe ba laal ci kaw. mu dellu si waat def lu ni mel juróom fukki junne at naaw jëm suuf te laaloo li ci suuf. bu mu ñëwee sunu borom dafa ni ko yàlla li nga ma doon naawloo de def naa ko, waaye de daanaka su ma wàññee li ma naaw dafa doon téeméeri junne at 100 000 ans te laaluma ci kaw laaluma ci suuf. sunu borom bi daanaka dama la naawloo ci gémmiñu raw faal malaaka boobu, dama la doon naawloo ngir nga jéem a laal tuñu kaw bi. naaw na juróom fukki junne at te laalul tuñ bi, mu ne ko ngal ci suuf ngir nga laal tuñu suuf bi, mu naaw lu ni day te laalul suuf laalul tuñ bi. kon rëy na lool, te kat lu mu rëy ñaar a koy yëngal. su déggee sunu kàddu borom wala mu malaaka yi romb mu dégg ñuy wax sunu turu borom, nee nañ day xam ndax tiit bu muy tiit, ndax ragal gu mu ragal sunu borom. beneen lu koy daaneel nag moo di su malaaka yi dee romb di rim xasida Cheikhul Khadim, nee na foofu dootu ànteeg sa bopp. ñaar ñii rek ñoo ko mën a yëngal, moom raw faal. nee nañu yowmal xiyam su malaaka yi taxawee def benn sab ak nu ñu baree nga xam seen lim suñu borom rek ko xam, moom su taxawee seen kanam yow mii taxaw di xool malaaka yi dootoo leen gisati, ndax dañ leen mëdd ndeyjoor ak càmmoñ ak ci kaw ndax rëy gu mu rëy moom raw faal. am ñu ni déedéet, foofu ruux ay jëmm la yu nga xamante ni duñu xaw yori jëmm doomu aadama waaye duñu doomu aadama, ñoom ñooy ñëw rang ci bisu penc ma. waaye jàpp nañu ñun de Ibn Abbas ak Ibn Mas'ud rahimahumullahu lu ñu wax, ñun loolu la ñu gën a jàpp. ñeenteel bi ci wàllu ruux jàngat bi ñu jàngat soo ñëwee ci sooratu Naxli di fukkeeli saaru alxuraan ak juróom benn ci ñaareelu aaya bi, yunazzilul malaa'ikata bi ruuxi min amrihi ala man yashaa'u min ibaadihi an anziru annahu laa ilaaha illaa ana fattaquuni. fii ruux jàpp nañ dafa taxawaayu lu ñuy wax la révélation, muy nubuwa, prophétie. la révélation mooy wahyu, mooy l'inspiration divine te mooy alquran. soo ñëwee it ba tey ci sooratu Shura di ñeent fukkeelu saaru alquran ak ñaar ci aaya juróom fukk ak ñaar, wa kadhalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim. foofu ba tey alquran lay joxoñ ci sunu jàngat. soo ñëw ci sooratu Mujaadil di juróomeeli taxawaay ci ruux, mujaadala di juróom fukkeelu saaru alxuraan ak juróom ñett sooratu Mujaadala ci aaya
ñaar fukk ak ñaar laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axiri yuwaadduuna man xaada allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim al iimaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidiina fiiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaa'ika xizbullahi alaa inna xizballahi humul muflixuun. fii ruux dafay tekki ñaar, mën na tekki yërmande mooy la miséricorde, comme mën na tekki al nasr muy secours muy ndimbal. juróom-benneel jàngat bi soo ñëwee ci sooratu Tahrim di juróom-benn fukkeelu saaru alxuraan ak juróom-benn ci ay fukk ak ñaar wa Maryama bnata Imraan allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. fii ruux dafa taxawaay a riix mooy le soufflement ndax lu ñu ëf la jëm ci sayyidatuna Maryam. juróom-ñaareel bi mi ngi ci sooratul Waaqia di juróom fukkeelu saalu alxuraan ak juróom-benn ci aaya juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naim. fii rawxun dafa taxawaayu alxayaa mooy la vie permanente, la vie pérenne, dund gu sax. waaw mën na am yit mu taxaw sax ci jàmm gu dal muy la paix reposante. yii bokk nañ ci luñ ci jàngat ci mbiru ruux. su ñu ñëwee nag ci bayit bi génne ci baatu ruuxul qudus, soo ñëwee ci sunu borom subhaanahu wa taala ci huwiyatoom foofu yàlla huwa la fa tuddoon. huwa al awalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. bu mu naree bind ngir wane jëmmam wane boppam dafa jóge ci aalam googu ñëw ci aalamul ahadiya foofu ahadu la fa tudd. qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. du ñëw aalam boobu caabi ji mooy xarafu waaw mooy caabi ji ndax yàlla ci waaw lay waate wa shams wa duha wa leyl wal asr waaw ci waaw lay waat te waaw soo ko baastoo day doon waaw soo ko addadee fukk ak ñett la lay jox moo jàpp ahad. nee nañu fii la kun fayakun jóge. bu mu naree jóge ci aalamul ahadiya fas yéene tàbbi ci aalamul waxdaaniya dafa jël waaw googu dolli ko ci turam muy waaxid. wa ilaahukumu ilaahun waaxidu laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu rahim. mu mel na yàlla dafa xool boppam yëg dooleem gis taaram ak màggaayam ak man-manam ak sañamam ak sañ-sañamam mu daal di ne nag dëggal boppam tudd alxaq. dalika bi anna allah huwa alxaq wa annahu yuxyi almawte wa annahu ala kulli cheyin qadir. ngir feeñal nag boppam dafa bind daal di tudd nag alxaaliq. huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawiru lahu alasmaa alxusna yusabixu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizu alxakim. fii yàlla dafa lëkkale ñaar iraadatoom ak qudratoom. fii la lëkkale kàttanam ak nammeelam. innama jëfandikoo nag ñetti mbir ngir bind. lu mu jëkk jëfandikoo mooy innama amruhu ida araada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. teg ci faalun lima yurid. teg ci bi izni rabbihim min kulli amr. mu yëg nag matam moom subhaanahu wa taala di alkamal. am na ñu ni foofu bu mu fay kiiwee dafa xar jëmmam ñaar moom rek a xam nu mu mel ndax laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. bu mu xaree jëmmam ñaar muy jalaal ak jamaal. ñu ni jalaal sujjootal na jamaal ci diir bu yàgg yàgg. jalaal bu mu siggee jamaal noonu la defal jalaal nga xam ne suñu borom moo jëkk jaamu boppam. yàlla it moo jëkk liggéeyal boppam ndax jalaal dafa jël ci jamaal leer teg jamaal jël ci leer teg mu xool ko diir bu yàgg lu mu ko jëkk wax mooy kun habibi nekkal sama soppi. lii la ñoo wax nag la lumière originelle
la lumière initiale du prophète alayhi salaatu wassalaam moom la jël tekke ci kanamam di ko xoolu cofeel gu tar saa yu ko tegee ci kanam dana ko xool lu mat 12000 ans ci atam yooyu ndax maqaama qurb la ko jëkk teg te saa yu ko xoolee reer gi day def ñeenti toq mu jël ñetti bind ba des benn bu tegaat ko ci kanamam maqaamal xubb moo ci topp bu mu ko tegee ci kanam defati noonu jëlati ko leer bi tegati ci kaw mu doon maqaamal xawf damay tënk rek ndax lu ci nekk am na lu mu ci bind te dafa dul xat ndax waxtu yi la ñu jëkkante bu mu ci jógee daf ko teg ci maqaama raja bu mu jógee ci xawf maqaama raja la ci teg bu mu fa jógee mu teg ci maqaamal xayaa foofu nag toq gi deful ñeenti toq waaye dafa def téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne toq muy 124000 toq bu ci nekk mu bind ci yonent leeru yonent yi noonu la ñuy ñëwee toq bu ci nekk mu bind ci rooxu yonent roox yi àndandoo santandoo sunu borom ci sàkk gu mu leen sàkk ak nu mu leen sàkke ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu àndee ne nooy cant googu nooy yonent yooyu la ñu bind it nag rooxu wali yi muttaquun yi shuhadaa yu ak shaakirin yi mooy wéykatu ndigal ba bu ñëw wal buftu leer googu nag la Serigne Touba doon wax araytani sirru rasulillah wa qaala laa ilaha illa allah leer googu kenn mos ko gis ku du Cheikh Khadim ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunu borom subhanahu wa taala min nuurihi kullu nuurin saatiun bi thana nuuri nujumi wa nuuru shamsi wal qamar nga xam lépp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge kenn xamul koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunu borom bu mu nekkee ci haahu kooku sunu maqaamaay borom boobu tam dara amagul dafa jël ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làq ko ci maqaamaay sirru bu mu ñëwee moom sunu borom ci laahut mu jël leer gi làq ko ci maqaamaay ruux bu mu ñëwee ci jabarut mu jël leer gi làq ko ci maqaamay aql bu mu ñëwee ci malakut ci la jël leer gi làq ko ci maqaamay qalb bu mu ñëwee ci naasut ci la jël leer gi làq ci maqaamay nafs ñu tuuti nag ci bayit bi salli bi taslimin ala al muqaddasi al muktafi al kaafi wa ruuxi al qudusi soo ko addadee daf lay jox 2835 ñaari junne juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom soo dalee ci alxuraan yaa ngi dal ci sóortu namli di ñaar fukkeelu saaru alxuraan ak juróom-ñaar ci ay fukk ak juróom-ñaar wa xushira li suleymaana junuuduhu min al jinni wal ins wa tairi fa hum yuzaun kii soo ko addadee moom ak bayit bi ñoo yem nekk ci jaalibatu maraaxib ñoo yem adat te xool aay bi nu mu yéeme ak fukki sëñ bi dugal soo xoolee adat bi da ngay gis ni 945 multiplié par 3 la juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom te 945 mooy sirru xamsatu ndax xamsatu mooy juróom soo ko bindee quand 5 égale à 50 loolu lu yéeme la quand 5 égale à 945 da ngay mel na rek sooy wax 1 plus 1 égale 2 waaye am na foo xam ne soo fa yeggee 1 plus 1 dootu égale à 2 waaye c'est égal à 4 ndax soo ko bindee 1 un plus 1 un 4 lettres la lay jox loolu la ñoo ésotérisme moo tax fii 5 bu ànd dootul yamati juróom comme ni ñoo wàññi benn ñaar ñetti ñeenti juróom waaye 5 fii day yem ak 945 juróom-ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom soo bindee xamsatu soo ko addedee waaw te 945 boobu soo ko càmbaree dangay gis ni 832 plus 113 la te 832 soo dalee ci alxuraan moo jàpp wa alqaytu alayka mahabbatan minni 113 soo dalee ci alxuraan moo jàpp fii jiidiha waaw te moo jàpp it baaqi nga gis ni ba tey 945 boobu di siru xamsatu 787 muy bismillahi rahmaani rahim nga dolli ci 158 muy tam-tamasun mooy allahu muhammad mu jox la 945 waaw nga jël encore ci 646 nga xam bismaanil xarhan yi kooku dañuy wax am nañu ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko génn dafa jël les lettres yu composé bismillahi rahmaani rahim génne leen soo ko addadee moo jox la 646 juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn soo ko booleeg rahman di 999 mu jox la ba tey xamsatu siru xamsatu muy 945 soo jëlee siru xamsatu 945 nga boole ko allahu kaafi muy 177 mu jox la 1122 muy xaqiqatu suratul ixlaas nga gis 945 nu mu yéeme ak fu nekk fu muy dugg
soo ko jëlee ba tey moom 945 nga boole kak mujibu di 55 mu jox la 1000 moo jàpp bi isni rabbihim kon suñ ndigalul borom waaw nga gis ni it moo jàpp tur yàlla bu ñuy wax mux nii ba tey 945 pour wan leen nu mu yéeme soo ko booleeg laa ilaha illa allah mooy xëy la muy 166 mu jox la 1111 mu jàpp laa taxaf waaw te 945 soo ko xoolee mooy allahu xayu qayum muhammadu ya rasulallah waaw 945 nga xoolati ko mu indi la allahu laa ilaha illa anta razaqu haadi 945 soo ko xoolatee mu indi la allah xayu qayum nuur muhammad jibril mikail du yéeme na de waaw yéeme na lool sax su ci xajee waxtu jotagulam mu ngi sore waaw kon xanaa ñu kii ndax bëggoon nañu indi tuuti ci istixraaju rawxaaniya ñu nekk ci xamsat waaye nag sore na kon waaw damay ñaan it incha allah suñ ko fekkee doon bala bis bi di ñëw ngeen tànn xasida ngoo xam ci laa leen defal waxtaan at bu nekk ngeen tànn genn xasida ñu defal leen ci waxtaan waaw waaye incha allah xëy na daañu dem ba agsi ci ruuxul qisti bu nekk ci biir Dialibatoul Marakhib waaw may wax ni c'est une maîtrise agissante et totale qui engendre une âme équilibrée qui a fini de déteindre d'une façon tranchée et très positive dans une vie remplie à ras-bord de pratiques spirituelles de très haute facture, pratiques cultuelles que lui seul, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, peut faire, car sa profondeur spirituelle est de loin supérieure à celle de toutes les créatures divines réunies. Sallallahu ala Muhammad. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.